comme pour fabriquer de l'énergie mën nañu utiliser aussi nañu ko utiliser pour fabriquer bombe. mais l'uranium 238 dafa stable mais l'uranium 235 dafa fissile c'est-à-dire moom moo mën nga créer fission nucléaire. yaa ngi ko mën a créer ci l'uranium 235. ci nga mën a créer des réacteurs nucléaires des centrales nucléaires pour créer la fission nucléaire je dis pas de la fusion nucléaire mais de la fission nucléaire pour produire de l'énergie parce que dafay libérer ay électrons dafay libérer benn quantité d'énergie boo xamante ni si mooy nekk courant bi ngay taal. léegi nag pour utiliser par exemple l'uranium 238 léegi moom dafa fertile da nga koy enrichir moo da nga ciy ajouter beneen électron mu nekk l'uranium 230 mu nekk léegi plutonium 239 maintenant il devient instable nga mën a def créer moom tamit léegi ci benn fission léegi il devient fissile léegi moom tam nga mën a créer ci moom de l'énergie wala nga defar ci bombe atomique bi ngay gis uranium lañu koy defaree. effectivement uranium dafa am capacité wu libérer ay électrons yoo xam ne dañuy percuter atomes yi nga xam ne ñoo nekk dans l'espace. Par exemple pour fabriquer une bombe bombe atomique il te faudra de l'uranium ak un catalyseur c'est du tritium comme catalyseur c'est-à-dire mooy permettre mooy enrichir mooy gën a provoquer pousser des électrons ñu mën a dem féconder yeneen électrons yeneen particules yeneen neutrons ay neutrons yoo xam bu ñu ñëwee dañuy percuter espace bi moo tax boo sànnee benn bombe atomique bu dalee ci suuf dafay créer benn effet thermique boo xamante ni si dina jël ay kilomètres mais température bi dina dem 1300 degrés Celsius. mais ci biir noyau bi ci noyau bombe bi day dem ay millions de degrés lay doon tàngaay bi ay millions de degrés mais bu dalee ci suuf si dina dem ay plusieurs kilomètres yoo xam ni day am température 1300 degrés 1300 degrés Celsius. après mu soog a créer nag benn onde de choc ak benn effet de souffle onde de choc boobu mooy dafay bousculer les espaces les atomes dafay créer benn vague benn pression de l'atmosphère boo xam dafay balayer bâtiment yi. moo tax bombe atomique baaxul dafay balayer day daaneel bâtiment yi yàqati lépp après am effet de souffle boo xam ne moom tamit également noonu lay def ba pare dafay ioniser nit ñi dafay yàq seen yaram par rapport ak bombe à neutron moo ko tane parce que bombe à neutron du daaneel bâtiment. ba yi gars yi Iran ak Israël di sànni temps yi yooyu bokk atomique bi bokk. non sànni guñ ko yooyu moom caaxaan du tax ñu sànni ko. yooyu tax lay def bâtiment yi di ko def nit ñi. waaw si respiration nit ñi sax baaxu ci. effectivement mu jàll ba pare sax nga koy dund di dund décès bi sax baaxu ci. peut-être kon doo xam sax seen mbir peut-être qu'ils ont la capacité d'ajouter un peu plus quelque part rax ci tuuti quelque chose d'atomique loo xam ne mën na créer après benn réaction en chaîne maanaam mu dal ci lee loola dal ci lee loola dal ci lee maanaam bombe bi noonu la mel. mais ci jaww ji la koy def. parce que jaww ji dafa fees ak ay éléments. donc moom lay dal ioniser ko yooyu dem dal ci yeneen bu dee bombe à neutron dafay ioniser nit ki maanaam dafay exciter say atomes yi xam ni tissu chair bi nga am atomes yi ko composé molécules yi ko composé atomes yi ko composé daf koy ioniser. bu ko defee électrons yi dañuy tëb excité wu. nit ki da ngay gis mu commencé saigner bakkan bi di génn ci deret. ci nopp yi ci bët yi muy boreek yu mel noonu am ay problème mu cœur noonu la koy rey mais du daaneel bâtiment du daaneel garab du def dara day mel lu silencieux bombe à neutron. allahu akbar. dafay rey yii dund yëpp te du daaneel dara. mais par chance au moins moom après mën na bañ a am benn continuité maanaam mu continuer di def loolu ay at continuer parce que bombe atomique mën ngeen continuer après ay at nit ñi juddu am ay déformations génétiques ay nangam. donc pour mesurer l'âge de la Terre dañuy utiliser donc l'uranium 238 moom la ñuy xool ces séparations isotopiques pour mën a mesurer l'âge de la Terre xam ko. Allahu akbar. noonu la ñu utiliser ba xam ci roche yooyu nga xamante ni ñoo les plus anciens ñu xool quantité d'uranium ba fa nekk ci lañ mesurer ko ba xam gis séparation isotopique yi xam ñaati proton la perdre le noyau bu perdre ñu xam ni suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions maanaam ba muy tooy ak léegi. 4 milliards d'années. 600 millions 600 millions. waaw mais professeur Madiama. aaye boobu suñu borom yàlla di wax ci alquran. ci suuratul anbiyaa yi. bismillahi rahmaani rahim. awalam yara alladina kafaru anna as-samawati wal ardi kanata ratqan ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون صدق الله العظيم بارك الله. naka nga may mën a jàngalatee aaya boobu. awalam yara alladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan ففتقناهما.
d'abord yàlla dafa waxee ak classe ak personnalité ak bañ a détail bàyyi détail dépasser détail. façon bi mu waxee d'abord dafa ñëw wax ak classe ak personnalité ak puissance ba pare détail duggul ci ay détails mi ngi mel ni ki dikk ni pourtant tool bi maa ko gor. waaw bay dugub ji ba ci noonu sax la ci samay gone dund ba màgg tey ñu toll gis nga li ma tëb lépp ci diggante bi. waaw waxuma la après tool bi ñaata weer laa ko bay bi ma koy góob bi ma koy déqi ni ma ko yenoo ni ma ko defee ay naaf loolu la ma ko tëb dama ne la tool bi maa ko ruuj bay ko ba li ma ci produire sax moo tax tey jii nag yi yëpp ci lañ dund. ak gone yi ba màgg ba am at yi ñu am. kaanata ratqan dafa sësaloo woon mooy booba suuf si nekkagul suuf tant que tu sais. parce que suuf si dafa am lu ko mag. dafa am lu mag suuf si. waaw mooy biddéew yi ci asamaan si ñoo mag suuf si yi ngay gis. biddéew bi muy exister suuf si exister. biddéew yi yëpp am nañ lu yàgg a yàgg lu tolloog 9 milliards d'années te suuf si amagul sunu jant bi tàkkagul. jant bi tàkkagul suuf si formé woogul nekkagul suuf amagul fenn. dafa xëy benn bis bi wax suuf si ñëw léegi nag bi la yàlla di wax noonu booba ba nga xam ne biddéew yooyu sax ci boppam amaguñu woon la est-ce que gis nga différence bi ma la wax. dindil ma existence jant bi ak suuf si ñoo juddoondoo jant bi suñu jant bi. ak suñu suuf si ñoo bokk cosaan fi ñu juddoo ñoom ñaar ñoo bokk ndey. jant bi ak suuf si. ñoo bokk ndey ñoom ñaar ñëpp ñu ngi juddoo ci benn nuage de gaz bu nekkoon dans la nébuleuse d'Orion boo xam ne benn biddéew moo toj burusu li nekkoon ci moom la bu burusu moo juddul jant bi ak suuf si. allahu akbar. est-ce que dégg nga. waaye loolu biddéew boobu nga xam ne moo dund ba dundam jeex mu toj. biddéew la bu dund ay milliards yi at ba dundam jeex mun a teel projeter la matière maanaam fekk na boobu togg na ay éléments. ay éléments yëpp togg na ko. li nga xam carbone azote oxygène néon soufre sodium magnésium zinc fer nickel plomb uranium or xaalis diamant lépp togg na ko mais à l'état moléculaire à l'état liquide mu burusu ko léegi xal yooyu mu wàcc mu mel ni mu weñ goo baxal ba mu nekk ndox nga burusu ko ni muy demee xal wi ni muy doxee ni muy wëlbatikoo ci suuf si di ci jaww ji di dem mi ngi xëccat ay particules de gaz d'hydrogène di ko taf ci boppam ba mu rëy mu tàkkat jippét nekk biddéew bi nekk jant bi. suuf si moom morceau ba mu yoroon moo gën a ndaw morceau bi jant bi am. moom mënul xëcc gaz yi parce que gaz yi dañoo woyof dañuy dem. mais yi gën a diis la mën a xëcc moom muy xëcc suuf yi poussières yi di ko taf ci boppam di ko aggloméré di ko lëmas ci kawam ba mu nekk suuf nekk planète Terre. kaanata ratqan. ba léegi. loolu tax naa ko ma excès woo ci. waaw kaanta ratqan moo mag lii may wax. kaanta ratqan moo mag lii may wax li mu lay wax nii loolu boobu fekk na àddina bi univers bi alam bi am na 9 milliards d'années. 9 milliards d'années. jant bi soog a judd moom laa la wax. waaye nag boobu lan moo existé woon. boobu xamuñu ko xëy na am na ci yeneen biddéew yooyu yeneen suuf yeneen i mbindeef. am na ci yeneen biddéew yi yeneen i suuf ak yeneen i mbindeef. xamuñu ci dara. waaye ñun daal suñu kër bi ñu koy tabax. boobaag léegi 4 milliards d'années la waaye nag ay kër a ngi fi woon bi ñuy tabax sa kër sëñ bi. dëgg naa dëgg. waaw kay yow kat sa kër gi bi ñu ko fiy tabax ak léegi juróomi at la. bi ñu ko tabaxee ak tey waaye nag bi ñu ko fiy tabax fekk na fi kër yu fi am 20 ans. waaw fekk na fi kër yu fi am 50 ans. yow bi ñu tabaxee sa kër ak léegi juróomi at la ñun bi ñu tabaxee suñu kër ak léegi muy jant beeg weer wi juróomi at la waaye fekk na fi nag ay kër yu fi am ñoom téeméeri at junni at. léegi nag kër yooyu avant ñuy ñëw bi dara nekkul boobu la yàlla wax ne kaanat ratqan léegi fa fatahnaahumaa boobu nag moo indi yooya moo booy suuf si nekkul woon yàlla daf ko dànk mu nekk suuf comme suuf au vrai sens du terme nekkagul woon suuf maanaam explication wu fa fatahnaahumaa ci nga ne voilà ok nekkagul woon suuf si ci boppam nekkagul woon suuf ay proton la woon ay particules la woon yoo xam ni mës nañ ci jaar mais ay particules la woon ay bosons la woon ay bosons de Higgs ay bosons de Jose moo fi nekkoon moom la yàlla bi loolu yàlla ko tas ba mu nekk ay besoin de Jose yi nag fa fatahnaahumaa ñoom la libéré. bi mu leen libéré nag ñoom ñu commencé di togg ba créer ba defar suuf defar ndox defar gaz. defar leneen. bi ñu defaree gaz yeeg biddéew yooyu tàkk. biddéew bi ñu tàkkee nag burusu loolu. kii bi capté poussière ba ca nekk créer suuf bi mu créer suuf nag yàlla wàccee ci ndox génnee ci ndox léegi nag ñaari ndox yooyu génnee gàncax
gàncax soog a génn. allahu akbar. mais lépp suuf ak weñ ak xaalis ak or ak plomb ñoom ñëpp ñu ngi juddoo ci gazu hydrogène moo leen jur. gazu hydrogène moo leen defar. est-ce que dégg nga ma. bu baax. gazu hydrogène. moo defar yooyu yëpp. gazu hydrogène la ñu fusionné mu indilee nga fusionné waat ko maanaam nga boole ko nga jël gaz juróomi gaz boole dank mu def benn dank nga bisaa nga def ko fukk ak juróomi gaz boole dank mu nekk benn dank. mu mujj nga jël ñeent fukki gaz boole dank mu nekk benn dank maanaam ci ni ma la ko mën a waxee. muy nekk leneen. muy nekk leneen. dootul nekk ci hydrogène mais day nekk leneen day nekk hélium. allahu akbar. boo fusionné l'hydrogène maintenant l'hélium lay nekk léegi nekkatul hydrogène hélium la. daga boo jaxasee boo boolee bëy xar ñu am doom. dootul nekk xar dootul nekk bëy. day nekk lan xar ak bëy xum. mix lay nekk. voilà mu ngoog loolu noonu la mel. léegi nag noonu la yàlla doon def. donc di fusionné ba génne éléments yooyu yëpp am éléments yooyu mu defar ay hydrogène ak oxygène ak nangam soufre ak magnésium yooyu moo ñu defar ñun nit. moo tax ñun ci biddéew yi lañ juddoo biddéew yi ñoo ñu jur ndax suuf si li ci wàcc suuf si ñu tibb ci foofu la jógee éléments yi ko defar foofu la jógee ci biddéew yooyu suuf si ci boppam ak ndox mi ci boppam la ko defar yëpp foofooy cosaan li. allahu akbar. mooy ci biddéew yooyu. ci ay température ay tàngaay yu tàng jër ay gaz avant muy nekk hydrogène boobu nag la nekkoon ay besoin de Higgs ay besoin de choses. moo tax yàlla kon ne à partir de nag ndox moomu créé woo ci loola. waaw wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. voilà léegi nag. lu dundati rek ci ndox mi nga bàyyi ko. léegi nag loolu beneen étape la moo tax man la yàlla dafa wax ak élégance ak personnalité bàyyi détail. dafa tëbi fii rek ñëw ci beneen étape bi gën a élémentaire. ok mooy man ndax ñoom xamuñu ni asamaan yi suuf yëpp benn daaj la woon benn dank la woon. ma teqali ko. bàyyi fa loolu tëb ay milliards yi at dikk ni la ci ndox nag laa defee lépp luy dund gis nga. ok comprendre nga li ma bëgg a wax. waaw dafa tëb lu sore bul dendale ñaar yooyu. diggante fa taqnaahumaa ak wa ja'alnaa minal maa'i ay milliards d'années la. ay milliards d'années d'évolution la di defaraat di tabaxaat di yàqaat di defaraat di tabaxaat di yàqaat ba indi ci ndox ba indi ndox nag soo ko indi ndox kañ la ko indi bi mu ko indee ci kaw suuf fii bi mu fi indee ndox fii ci kaw suuf si nekk na fi lu yàgg amul ndox. benn toq ndox nekku fi suufas kese la yàlla nag génnee ci ndox bi mu génnee ndox nag ndox moomu nag ci la defee nag liy dund. lépp lu dund ci ndox ci kaw suuf si lépp luy dund ci kaw suuf si. ci ndox moomu nga cosaanoo. allahu akbar maanaam la defar base bi élément bi ndox boobu la. donc tabarakallah noonu la ko yàlla defaree noonu la ñuy mesurer l'âge de la terre. à partir de l'uranium. donc la séparation isotopique de l'uranium. pour xam demi-vie wu l'uranium c'est ni ma la ko waxee 4 milliards d'années 600 millions. te bi ñu defee ci gis nañ ko après l'uranium 235 boo ko moom la ñuy fusionné mu nekk maintenant du plomb 204 et 206 mais l'uranium 238 comme dafa stable dafa ni tekk dal mënoo ko utiliser comme combustible centrale nucléaire pour produire de l'énergie donc da nga koy dafa fertile da nga koy enrichir mooy da nga koy dollil benn électron mu instable dootul dalatul dafa daloon léegi da nga koy daladil bu daladee nag ci nga koy mën a ioniser macha allah ci nga koy mën a fuqee est-ce que ci nga koy mën a yàqee mais bu dalee mënuloo ko dara kon terre bi mu existé ak suñu jonn yàlla tey ji ñaata at la 4 milliards d'années 600 millions 4 milliards d'années 600 millions 600 millions la suuf si def waaw allahu akbar waaye Adama ak tey moom 10 000 ans la Adama ak tey 10 000 ans la 10 000 années 10 000 années la waaw kon fukki junni at kon li fi suuf si jiitu Adama yàgg na weesu na yàgg doon yàgg na da nga naan Adama démb la fi ñëw maam Adama ak léegi waaw dafa mel ni Adama ñoom scientifique yi seen bopp dañ naan lan bi àddina bi sosoog tey bu doon montre la dañ naan la aiguille bi daa départ midi wër ba dellu si ba mu desee ko ñaari seconde pour mu egsiwaat ci midi bi waaw nit soog a ñëw allahu akbar ñoom seen bopp ñoom waxuma sax diine scientifique seen bopp sax ñoom loolu lañ wax waaw dañ naan nit bi muy ñëw ci kaw suuf dafa mel ni aiguille bi wër na ba des ba mu des 2 secondes yàlla amoon nañ njaboot gu dul woon nit amoon na ñeneen ñu dul woon nit ñu fi nekk fi nekkoon occupé suuf si pendant 4 milliards ak poussière waaw ba ma dem ba bi yàlla créé maam Adama ba suñu jonn yàlla tey jii ki mu judd tey ci fajar waaw 10 000 ans la kese allah suuf si nekk na fi 2 milliards amul dara luy dund dara nekk fi luy dund dara dund fi amul garab amul ndox amul gàncax amul gunóor amul melentaan amul benn particule de ñax wala garab wala gàncax luy niru gàncax luy sax amul dara allahu akbar géej kese moo fi nekk te géej gi daa vide di ci biir dara nekku ci amul jën amul dara ay atomes ñoo ci nekkoon ay particules yu ndaw yoo xam ne bët mënu ko gis ñoo nekkoon ci biir suuf si dund yooyu la yàlla liggéey di ko liggéey ba agsi ci nit. jërëjëf professeur